drapeau Mame Ndiaye Savon laa ilaha illallah la grande commerçante arène nationale am ngeen gan bu mag le 21 avril 2024 majji numéro 2 Papa Boy Djiné du xam ngeen ko moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jokkel doomu Fatick loolu nag combat bu doy waar la ci carrière ñaari mbëri kan moo fa jaar ñu ne Mouhamed Diop borom Diamond Events waaye mbokk yi ci bés boobu bébé guy gi dina fa jàkkaarloo ak Dam bu ndaw Boy Waalo jàkkaarloo fa ak Teg Jël Ndiak magicien dina fa jàkkaarloo ak Boy Sébi Bo Seras jàkkaarloo fa ak Caatu Guy gi Sores numéro 2 ak Trompeur numéro 2 Boy Paul jàkkaarloo fa ak Caatu Pikine Reenu Guy dina fa jàkkaarloo ak Géant Fils de Kati jàkkaarloo fa ak Aboy mbokk yi ci bésu le 21 avril borom Diamond Events nee na dafay sargal Mamadou Mbaye doomu Bekaay Mbaye borom c'est le Bantamba c'est le meilleur ni dafa bëgg a bégalante ak amateurs yi moo tax mu ne entrée supporter 2000 francs amateur 3000 francs loge officielle ba mu def ko 5000 francs ci le 21 avril arène nationale ba dina wàcc ba zéro drapeau Mame Ndiaye Savon ñu war faa fori jama waa Diamond Events mi lu ñu nar jërë ngeen jëf mbokki Jàmmarloo TV ñi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte kontaan te bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb te nag dama ne Sarax biir Kër Massar ñëw fekk benn écurie boo xam ne ñu bëri bàyyi nañ ko xel lu jëm ci wàllu làmb muy ressortissant de Fatick ressortissant de Fatick suñu ko waxee xel yëpp dem ci Jokkel ak yeneen i champion yoo xamante ni ñu ngi fi waaye ku ne yëg na bis bu mag bi nga xamante ni moom la ñuy waaj muy le 21 incha allah le 21 avril muy combat bu mag combat bu neex combat amateur fële ci arène nationale diggante Jokkel mi ngeen jàkkaarloo ak Papa Boy Djiné le Djiné de l'arène ñoom ñaar nag ñoo war a jàkkaarloo coow li nag bari na seen diggante moo tax tey ma ñëw jël si Jokkel ñu waxtaan ak moom Jokkel maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw Ndiaga maa ngi lay ziar maa ngi naan auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sant yàlla di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal suñu ñaari waajur di ñaan yàlla Sénégal jàmm yàgg fi maa ngi nuyu sama waa écurie bu baax a baax waa ressortissant de Fatick di nuyu coach yi xam nga ñoom Seck ñoom Saliou ñoom Diaz di nuyu président écurie bi di nuyu staff bi yëpp staff technique bi di nuyu sama mbokku mbëri tamit ku ci mel ni ñoom Ndiaye Diène ñoom Sokh xam nga su ma limee damay juum di ñaan mbëri fi am combat suñu borom may leen ndam ñu ci mel ni ñoom Ndiaye Diène dañoo war a bëre le 24 incha allahu rabi di ñaan yàlla jàmm ci réew mi bu baax a baax. nga dëgg mën journée bu mag lamb di ko xaar Mouhamed Diamond Events tegu ko sa diggante Papa Boy Djiné lan lañ ci mën a xaar. waaw combat la comme yeneen combat yi rek ñu ngi koy waajal daanaka sax pare nañ jamono ñu toll nii dañuy xaar bés ba jot incha allah yàlla may ñu tal ak fekke ñu bëre ko ci jàmm suñu borom may mu dem incha allah. combat bi yaa ko jëlal sa bopp wala amateur yi ñoo ko bëgg wala adversaire bi moo toll noonu. waaw combat la comme yeneen combat yi rek combat yow ni mu taxawee xam nga ko bu baax a baax waaw parce que daanaka avant moo taxaw amoon na ay coow mais comme lamb la rek comme yeneen lamb yi te tollootuñ ci lamb li may wax chaque jour rek fi ngay taamu adversaire wala yooyu noonu mais comme yeneen combat yi lañ koy waajalee rek ñu suñu adversaire dañ ko respecté bu baax a baax ñu ngi koy ñaanal jàmm ba bés ba suñu borom mooy ñu dem ci kawam. nga duggoon géejawaay sa digganteeg Bousse. ku ne gis ne dafa jot a xew nga duggaat biir géejawaay ñu bëri na géejawaay dañoo xam sa sarax. Jokkel ñëwaat dugg fa tamit parce que tamit loolu nekk risque nag ci yow Jokkel. man sama premier combat géejawaay laa ko bëre géejawaay bëre naa fa su ma juumul 4 combats. géejawaay bëre naa fa ak Total bëre naa fa ak Rambo bu nekkoon Las Palmas bëre naa fa ak nu mu tëddati sax Langsane numéro 2 géejawaay bëre naa fa ak Boucher. c'est pas waaw làmb la rek xam nga làmb moom mooy boole gox ak gox parce que tey Kër Massar ëpp géejawaay fuuf tey ñun Kër Massar la ñuy ndamoo te ay mbërëng fiy dugg mais saa ñu toll nii Kër Massar bi démb ak Kër Massar bi tey du benn saa yu xale yu am talent ñoo fi nekk bëgg a jëmale Kër Massar ca kanam kese waaw. mais ñu bëri di wax ci analyse ci combat bi. combat bi dafa am fu ñu war a yóbbu Jokkel ndax da nga am cër ci làmb. am loo xamante ni da nga ko yoreel say supporters yi donte jóge woon ci defet yoreel bi mooy ndam yi ñu faral di tàmm ci Jokkel muy daan di daan Kër Massar bi yëngu est-ce que mën nañ xaar loolu le jour ji incha allah. waaw loolu dama ciy sant sama waa écurie bu baax a baax nag ci loolu parce que dañ maa delloo si waat ci làmb daanaka pare woon naa ci làmb wax sa mbaax waaye wàññiwul dara sa mbaax mais depuis bi ma fi ñëwee ba tey sama xeetu entraînement dafa changé maa ngi fekk ay nit ñu bëgg làmb gën maa bëgg li may def di ma motiver tey coono yi ma doon daj ba may daan coono yu ko raw laay daj jamono ñu toll nii. te samay supporters comme li nga wax rek làmb dañ ci am cër bu baax a baax a baax xam nga nit ñi dañuy fàtte démb mais tey jii sama encadrement fii nii xam nañ cër boobu ci man te jox nañ ma ko ba mat sëkk incha allahu rabi lépp lu ñuy waajalee champion waajal nañ ma ko di ñaan yàlla suturaal ñu ba le 21 incha allah yàlla may ñu dem la sedd guy ci kaw Papa Boy Djiné. lan lañ ci mën a xaar ci bëre wala ci xeex. waaw lépp
làmb la rek te dañuy bëreeg ndaanaan xëy na moom tamit dafa am tolof ci làmb mais ndaanaan la parce que boo nekkee bërekat da ngay nangul sa bopp sa moromu bërekat ne bërekat la Papa gaa mu ngi daanu mais boo xoolee xeetu bërëm da ngay xam ne kii jàmbaar la waaw champion la waaw ñu ngi koy ñaanal jàmm nag ba bés ba incha allah yàlla mi nga xamante ne mooy maye ndam ñu ngi koy ñaan ndam bu baax a baax. ñu bëri ne Papa Boy Djiné combat bi sànni tàcc la ci moom mais bi ma déggante ak ay bokkam dañ ne combat bi ci la ñuy relancer waat seen carrière ndax yële passé fàtte nañ ko ñu ngi dëgmal combat boo xam te ni jàpp nañ ni ñoo mën ñoo ëpp doole ñoo gën a féete xale. waaw xam nga saaga moom yaakamtee xeex la tey jii la nga xamante ne jotagul moom boo ciy wax lu ne da ngaa xëy na da ngaa ñeme borom bi rek. mais ci bu naree neex su baxee dafay xeeñ Jokal. waaw tey jii moom ay mbokam xëy na liñ gis muy liggéey moo tax ñuy wax loolu Papa yàgg naa waaj làmb ba nga xamante ne chaque jour loolu lañ doon wax. mais bii dafa gën a pire. waaw mun na ne lépp mun na ne en tout cas bés ba doom bu soobee yàlla xam naa ne du doole du bëre du xeex wallaahi duñ ci ëppale dara suñ ko ci ëppalewul kay bu soobee yàlla parce que bés bi moo ko laaj quoi ñaari ndaanaan lañ ñaari ndaanaan yi nga xamante ne dañoo nekk ci beste forme tey ku nekk da ngaa bëgg a relancer wu bu ku nekk da nga bëgg a relancer sa carrière kon tey jii moom bés bi lépp lu mu ko ñor benn rek man war naa mën a ñor fukk parce que tey ñun ñëpp ñoo bokk génération wax jee fi nekk nii rek mais ñun ñëpp ñoo débuté ndoo làmb xëy na nag maanaam tur day yóbbu boromam fa nga xamante ne mooy loolu tey da ngay dox di dégg ñu naan Jokal paa la damay lire commentaire yi ay rey ñoo may jàpp sax. ah yaa ngi koy dégg. maa ngi koy dégg bu baax te maag jéen kayre bi ñoo débuté ndoo làmb 2011 2012 xaw ma kon mooy loolu noonu làmb xëy na moo waxul dëgg rek mooy loolu. mais est-ce que dégagement wu Papa Boy Djiné souvent mu def ko mu échec mais combat bi ñu gis ni lépp loo xam ne ko doon def mu échec dafa pare pour réussir ko ndax yor na xeetu placage boo xamante ne dafay jeexal làmb. plaqué ñun ay bërekat lañ nag yàlla baax na yàlla bëri na sutura man damay bëre ay ndaanaanu làmb fii nii ci écrit bi damay bëre ay mbër yu paqueté damay bëre mbër yi nga xamante ne buñ la plaqué benn jooy lañ lay jooy damay bëre ay mbër yi nga xamante ne seen tànk doo ko laal damay bëre ay mbër yi nga xamante ne compétition dañuy compétir chaque jour ci àll bi ñii dañ lay génne pour le 3 points nga pare ci dama fay nekk ak ay champion ay ndaanaan yi nga xam ne xeebuma seen dara booy teg ma lu métti di ma jàppale ci lu ne man jaay jën sël rek ba ma mën contact doyal naa wallaahi mooy loolu essentiel lu déggoo lu ma la wax ñun retour lañ war a defaat incha allah retour bu am doole. Jokal is back. bu bees taax barki yàlla. écrit bi moo ko laaj tamit ressortissant dañ ko war a dégg fu sori. waaw mu ngi noonu. te dama leen fekk ci benn dynamique ba nga xamante ne man dama war a ñëw wane. dama war a ñëw rek leeral incha allah. mais ñu bëri dañ ne amoo chance Papa Boy Djiné bu bees taax. ñëw ne léegi màjj numéro 2 laa lépp lu nekkoon ci ay bagages ñu raxas lépp techniquement physiquement mentalement nga ñëw dal ci ñu bëri ne fi nga waroon jëlee Papa Boy Djiné mooy dafa nekkoon papa bi newoon seen situation par rapport ak papa bu bees taax. waaw déggoo la ma la ñun mosuñoo tuddee suñu bopp nit ñun Jokal lañ tudd ñun kenn dawul suñu yaram ci làmb am nañ ci référence sax mais tamit du tere ñu suñu bopp lañ gëm ñun tuddewuñ kenn Jokal lañ tudd te Jokal boobu noonu moom la ñuy yóbbu làmb ja bu soobee yàlla xëy na Papa Boy Djiné jigu ko muy ni maaji. mais maaji moo gën a dangereux. yàlla bëri na sutura ba le 21 incha allah. la ilaha illallah. incha allah rabi le 21 mënul yomb. noonu la demee mais nag am na lu la gars yi di jëwee. Jokal combat am dafay privilégié la mystique trop ba tax na signature bi dégg naa da ngaa ngir bañ a jàkkaarloog Papa Boy Djiné nekk sa ruq làqatu ñëpp toog di la xaar kenn gisul Jokal lu waral loolu. non mystique mooy lan pan mystique man sama ay nga ni sama non làqatu jiw ma fenn combat bi dafa tombé événement. yaa ma dégg signature bi dafa tombé événement ba pare lamb ji dafa jàmp temps bi dafa gaaw quoi. comprendre nga mooy loolu maa ngi ciy tub bu baax di ci jégalu promoteur bi di ci jégalu waa axlu lamb yëpp. wallaahi du woon sama coobare quoi xëy na nag des fois dara da lay tënk ba nga xamante ne doo mën a wax lépp mu ngi noonu. ginnaaw loolu fan lañ toll ci préparation bi doonte nee nga lépp mat na ñu bëgg nga woote say mbokk say xarit say dëkkandoo say am di jàpp rawatina drapeau bi nga xamante ni làmb da koy bàyyi xel ni Mame Ndiaye Savon ku nga xam ku nekk dégg ko ndax li may faral di wax Ahmed jëlul combat joxo daal di ko koy jox Jokal bu jugee Kër Massar département bi yëpp Papa Boy Djiné ko zaale ko naka noonu lan ngay wax Mame Ndiaye Savon bi nga xam ne moom lañ dara jaaleel bis Mame Ndiaye Savon man avant dara man damay suivre ay live am TikTok dañ koy tàllal loxo di ko woo ci làmb ji nii xam ne drapeau am du yomb parce que moom ay mbiram yombul ñu ngi koy tàllal loxo di ko ñaan mu jàpp ci war naa ko seeti sax avant làmb ji bu soobee yàlla mu jëndal ñu ay bolok jàppale ñu ci lépp ci regroupement beeg lépp parce que bés du tuut borom lay tollool may woo tamit sam papa Kéba Kanté parce que tamit ka nga xamante ne démb yéen a débuté ndoo yaa ngi may dégg
sama làmb yëpp wax dëgg neex yàlla mosuma bëri ji te gisuma ko mosul nekk maa ngi koy woo ci làmb ji bu baax a baax di ko tàllal loxo bu baax di woo sama waa écurie di woo président bi bu baax a baax di woo ñoom Diaz di woo ñoom xam nga Abou Seck di woo ñoom Saliou di woo mbër yëpp di woo alliance bu baax a baax alliance ci stafu écurie bi la bokk maa ngi woo benn grand ba nga xamante ne Kër Massar la dëkk Mor Diouf grand Mor ñu ngi lay woo di woo sama mbokku douanier yi am naa ci benn tout tànk ba nga xamante ne xam nga chef bu mag la Dakar extérieur la nekk borom Tëngéej ñoom bëggul may wax turam di woo xalil douanier bu baax a baax sama rakku papa la di woo waa Sokabek di woo waa Kër Massar bu baax a baax di woo maire Dianama Ndiaye maa ngi koy woo di woo sama benn grand ba nga xamante ne parcelle la dëkk grand Magum maa ngi koy woo bu baax a baax di woo waa Fatick foog la séeréer sim naa nun maa ngi woo suñu maire dëkk bi tamit xam nga Biram Demba Diouf maa ngi koy woo bu baax a baax monsieur le maire Demba Diouf mu ngi liggéey Toucar bu baax a baax di woo population Toucar bi yëpp maa ngi woo samay mbokk yëpp di woo samay supporters di leen xamal ne maanaam dañoo war a renaître ci làmb dañoo war a dellusiwaat ci làmb bu baax a baax maa ngi woo Kër Massar gépp mbëri fi am combat suñu borom may leen ndam bu seddu guy suñu borom def ñu jël premier ren parce que loolu mooy suñu mëbët ñu ngi tàllal suñu loxo ñëpp di sàkku ñaan ci ñëpp le 21 suñu borom suturaal ñu ci kaw maaji numéro 2 ñu ngi tàllal loxo suñu borom bu baax a baax di ñaan yàlla ndam suñu limee nag dañuy juum mais maa ngi woo sama rakk yeeg ñëpp sama waa Paaka ba ñoom Amadou ñoom Baara ñoom Habib ñoom Galas gaa yëpp maa leen di woo ñoom Baye Ndiaga gaa yëpp maa leen di woo suñu làmb yi nii ñu jëm nii ñoom ñëpp ñu jàpp ci parce que ñun amuñ dara lu dul waa Kër Massar tamit waa Buun xam nga waa Malika gaa yëpp ñu ngi leen di woo champion yëpp ay ñoom général bu Malika gaa yëpp ñu ngi leen di woo ñëw taxawuñu parce que tamit ñi nga xamante ne ñoo bokk teen ñoom ñoo laxasooy goj ñun ñoo war a ànd ñun ñoo war a xàccandoo dóorandoo comme yeneen gox yi tey ni ñu koy defee ñun war nañ mën a doxalee nu mel noonu di ñaanalaat sama rakk yi nga xamante ne ñoom laa fi nekkal parce que tamit dañuy sonn ci man daal wallaahi des fois dañ may yéene ba man damay mujjee ruus sax maa ngi woo Kër Massar képp kuy bëgg a joxel daal maa ngi lay woo ci làmb ji di woot Grand Mor bu baax a baax nag Grand Mor maître Dianama Ndiaye bëgg naa mu jàpp ci regroupement ak ci kaar yi Xalil Faye lii seen combat la combat ji ni mooy suñu laas dañoo teg jeexal barke sëñ Bamba di nuyu promoteur bi tamit xam nga di ko ñaanal réussite ci événement bi nii Mohamed Diop moom tamit vraiment grand bu disponible la grand bu baax la di woowaat Keba Kande bu baax nag Keba suñu làmb yi nii sa làmb la écurie bi sa écurie la kaay jàppale booy jëndal leen ay béeg lépp écurie bii nii sa écurie la kaay jàpp ci barki yàlla képp ko wàllu yaanu ku ne sa dëkk tëgul te da ngaa aye écurie bi ressortissants de Fatick la ñu wax kaay jàpp ci nga jàppale boo yëpp jënd leen ay béeg taxawaat leen bu baax a baax a baax di nuyuwaat Diaz bu baax a baax a baax nag di nuyuwaat Abou Seck coach yi bu baax a baax a baax wasalaam ba le 21 incha allah. nii la demee woon ak Jàmbaarloo TV saa su ne ñuy ànd ak yéen di bëgg leen ci yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb le 21 avril làmb bi nga koy xaar làmb bi nga koy bàyyi xel ba tax na ñu ngi ci jox rendez-vous amateur yëpp Diamond Events Mouhamed moom moo ko taxawal muy Jokkel mi nga xamante ni bu bëree mu neex su bàkkoo mu neex waaye Papa Ndoye Djiné tamit kenn desul mu des màjj ak Jokkel arène nationale le 21 gars yi baa ma def ci code ba réseau yi incha allah jërëjëf. Drapeau Mame Ndiaye Savon laa ilaha illallah la grande commerçante arène nationale am ngeen gan bu mag le 21 avril 2024 majji numéro 2 Papa Boy Djiné du xam ngeen ko moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jokkel doomu Fatick loolu nag combat bu doy waar la ci carrière ñaari mbëri kan moo fa jaar ñu ne Mouhamed Diop borom Diamond Events waaye mbokk yi ci bés boobu bébé guy gi dina fa jàkkaarloo ak dam bu ndaw booy waalo jàkkaarloo fa ak teg jël njaak magicien dina fa jàkkaarloo ak boy sébi boo séras jàkkaarloo fa ak caatu guy gi Sores numéro 2 ak trompeur numéro 2 Boy Paul jàkkaarloo fa ak caatu Pikine reenu guy dina fa jàkkaarloo ak géant fils de kat yi jàkkaarloo fa ak Aboy mbokk yi ci bésu le 21 avril borom Diamond Events nee na dafay sargal Mamadou Mbaye doomu Bekkaay Mbaye borom c'est le bantamba c'est le bantamba c'est le meilleur ni dafa bëgg a bégalante ak amateurs yi moo tax mu ne entrée supporter 2000 francs amateur 3000 francs loge officielle ba mu def ko 5000 francs ci le 21 avril arène nationale ba dina wàcc ba zéro drapeau Mame Ndiaye Savon ñu war faa fori jama waa Diamond Events mi lu ñu nar